Actuellement, vous êtes en direct ici à la Sikapa, au niveau de l'autoroute APH. Gis ngène boy dañu barré won côté Texas bi barré waté fi mais gis nga actuellement gendarme yi ñong ni ñew nañ ni dañ lañu ñew pour débloquer situation bi mais dañ ko débloquer ba paré pour né wat di dem boy nak dañu barré won fi barré walé côté Texas bi quoi parce que ministre bi lañ wax jogna lacrymogène yi jogna boy daw nañ lacrymogène ya ngay jog gendarme ya ngi door lacrymogène yi dé pour dakh boy ci kaw ki bi ay xamna ni boy mom xaja paré pour bay defu ñu gis nga lacrymogène essence ko rek bi lañ door quoi gis nga gendarme ya ngi nele door nañ sen ay lacrymogène pour boy wajj pont bi ay boy dé paré guñ yépp tal nañ ko lacrymogène fi yépp dañ tal andu ka dal doyna war yemena torop yemena de mu ngi tak ba legi boy méthode bu grand la ñor dañuy tal côté bi bu gendarme ñu ñëw ñu teub miru péage bi déplacer wu xam nga fé lañ talon sank ci waawon jak saw bi bo la fa va bo ba ben auto ñëwul gaay ñëw dakh lañ ñu teub mir bi légui actuellement xol len fi lañ tal gis nga face mbaaw côté face mbaaw légui nak gendarme bi xam na dañ leena dakh ba fi parce que ci kaw point bi ni xam nga dafa fesson mais dañ ci door ay lacrymogène légui gaay wacc nañ ci suuf daw nañ wacc mais dal doyna war mom kemane kep ko xamanteni ya nga bëgg jël auto à péage bi mo xam nga jugge Dakar wala nga jëm Dakar boyo nga baye parce que worul boy dañuy wacc ci bir péage bi té mënañ la sa agresser worul dal worul gis nga gendarme ya nga ñëwaat ni ga de legui nak mom ci koñ bi lañuy door nak mom yegg nañ ci kaw pont bi legui ci bir koñ yi mom lañuy door yegg nañ côté bi nga seen oray ño garé ni ñu yegar côté bëré mais nak boy dañ leena sonal dañ tal fi tal tay yalla yalla dimbali rek yalla yalla dimbali Senegal da rew jam lañ nga xamé won mom ak terang waye li ni ma gis man dam ko xamul te ku bu metti xora boy nak dañu sonal gendarme yi quoi parce que fim tollu ni gaay lu meun nañu tal def lu ne wacc mais buñu wacce tamit boy dañuy ñëwaat ñu nga ñu ngi ni di wacc péal mais buñuy dem rek boy di ñëwaat lo moy problème bi xam nga ni li metna nak ak yalla da ngay bëgg liggéey do dem liggéey yalla xam na ko xolu ñi rek xam na ni bay nañ seen kër bay seen njabot bu ko ñibi mu mënu ñoo ñibi ñi am ay soxla bu ko dox mënu ñu ko dox li do comprendre quoi barke alcorane do comprendre ñu demé tamit boy dañuy ñëwaat lool moy problème bi quoi bu nekkon ñoom dañuy ñëw sa campé fi mu tané dam ne kenn du tal mais dañuy dem
buñ démé dem boy dañuy ñëwaat lolé mo ci tané jéma taxaw ci paa du tour yi ngam ni boy buñ leen gisé duñ ñëw waye bu ngeen démé boy ñëwaat dé ko lay fumu yek amé zan mo amé zan mo bi la moko jaral yow to jaar fu nit ñi di jaar wa fu daano di nga xam lisa c'est pas sûr mo nga fi jaar auto boy mom mu na la agresser sax dañuy top ci bir actuellement xam nga fi ni gaay nga fi taxaw ni mais benen kolo bi leeramal ñu ngi koy taal parce que non lañuy def dañuy taal fi gaay ñew ñu dem ñu jégg daw dem benen côté talat fenen yal bay li ci pexe moy Omar Gueye yow mi waron jaar fi ba tax boy baare talibi defal sa liggey jëlal fi jëlal say matuway ñu xol ndox mi num fi joggé ci num gëna gaawé jam am mo gën yi dé fi ñëpp son gendarmerie sax gëna son gendarmerie ni ñoo gëna son population bi fouf parce que buñu tañon duñ nek fi di dor ay lakkë romadan ak yoy ku ci amul rak am nga ci mbokk wala nga am ci xarit kay on sonu señ tuba ñom dañu dugg seen auto bi dem mo gën ñi gëna fi balaat am royal bi ñëwaat mal mo gën ngay wax non rek benen bo lay laaj anam gis mo ko fi de boy sama ñoo sof gaay dama leen yeeram sax barki alcorane son ayo son barki al son ci mom lañ def Awadam sarge ci sam programme ma ngi ñëwaat